asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak ñett ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo ñaanuk bis bi yow sunu borom yàlla na nga nu defal tuyaaba àdduna ak alaaxira te musal nu ci mbugalum sawara rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaban naar xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla ak i malaakaam ak ñooñ asamaan ak suuf ba ci yamb wi nekk ci paxam ak jën wi nekk ci géej dañuy ñaanal kiy xamal nit ñi aw yiw xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu wa ahla alsamawati wal ard xatta annamlata fi juxriha wa xatta alxuuta la yusalluuna ala muallimi nnaasi alxayr rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtam daa tàbbi juróomi waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñett, tisbaar benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñaar, timis juróom-ñaari waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak ñeent, gee juróom-ñetti waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ni ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent, di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd juróomi waxtu la wu tegal ñaar fukki simili ak juróom. waxtu dog wi juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin